waaw maa ngi nuyu waa WANNELTV man Mamadou Diop ñu naa ko Decroix di leen gërëm di leen sant di nuyu itam ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci WANNELTV. man nag Mamadou Diop laa tudd dëkk diggante Kajoor ak Bawol mi ngoog Decroix bokkul ci sama tur xam nga boo demee Ndar da ngay gis ñoo xam ne ñu am tur waaye loolu ñu daan dàkkan day bokk ci seen tur parce que cay jamono tubaab yi Ndar moo doon capitalu Sénégal dañ daan xaritoo ak yenn ndar-ndar yi donc bu ñuy leen di bu ñuy maanaam tudd seen doom ñu koy joxu tur ba noppi yokk ci turu seen benn xarit nga loolu daan na am Saint-Louis waaye ci man du cas boobu man professeur mathématique laa amoon ca lycée Van Vollenhoven mooy lycée Lamine Gueye tey waaye nag bokkut moom bu jëy jamono yooyee daanaka ñun ban fay soog a dem tubaab yi ñoo fa ëppoon donc professeur mathématique boobu tubaab la woon voilà gars yi tudde ma ko xaw ma nag exactement affaire bi naka la demee ba tur woowu feeñ li ma ci xam daal ginnaaw bi longtemps après yàgg na après la ma sama xarit Abdourahim Agne ci jamono parti socialiste dañ nekkandoo woon assemblée mais moom moo doon président groupe parlementaire PS alors benn bis ñuy waxtaan mu ne ma yow nag léegi xam naa turu Decroix ji fu mu jógee ma ne ko fu mu jógee mu ne ma dangaa amoon professeur mathématique professeur bi def benn problème ci tableau bi nga ne ko yow sa problème bi amul solution ndax dangaa juum ci énoncé bi waaye professeur bi nag dégluwu la bu ñu demee ba mu yàgg mu gis ne élèves yi ñi ci gën a fort ci mathématique kenn trouvéwul problème bi mu xoolaat daal di wax ne waaw Mamadou wax na dëgg damaa juum ci problème bi bu mu ko corrigé nag élèves yi fooroon mathématique daal di trouvé alors ma ne quoi loolu foo ko xamee mu ne ma président Diouf ma ko wax nee na Bruno Diatta moo ko nettali xam nga Bruno moom dañoo jàngandoo ndeysaan lycée yàlla na ko yàlla yërëm ñoo jàngandoo foofu màggee fa daal alors ci boobu version daal xam naa ne mooy dox fii mu ne nii waaye nag ba naka la mbir mi demee ba loolu ñëw fàtte naa ko. yàgg na au moins jege ne passé na 50 ans de moom. xam nga buñ lay woowee ay dàkkantal yooyu ci taawu xale soo bañee ñu dañ la koy tooñee ba mu lang am na ñu daan tuddee Alain te langul am na ñu daan tuddee nangam te langut man dama ko doon bañ bu dee dañ la ko woowee nag te faale woo leen après dañ koy bàyyi man nag dama ko daan bañ am naa looloo tax gars yi di ma koy ba mu mujj lang man du may bëgg di wax ci sama côté yëfi bopp daal Mamadou Diop moom ci Sénégal presque non commun la bu ci tur wi bu ci Decroix ji àndul mën nañu bañ a xam ne yow la ñu tudd Mamadou sant Diop dañoo bari waaye boo ci yokkee boobu moom dañuy xam ne Mamadou man lay doon wala xëy na samay ay turandoo parce que am naa ci quand même. maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen encourager mel na ni seen thème bi Dakkantal yàgg gut waaw maa ngi leen di encourager pour ngeen gën ko yaatal que dina tax itam xëy na ñu xam ci nit ñi ñuy faral di tudd ñuy xam ci ñoom lu ñu xamutoon bis bu ne nit laaj ma lool kon xëy na lii bu gënee yaatu laaj bi bu ngeen ko yaatalee ba mu yaatu xëy na après nit ñi dinañ xam lu tax dinañ xam ne Mamadou Diop Decroix ji lan la ci sama tur mu ngoog